segin giding rajat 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 segin giding rajat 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 segin giding rajat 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 Fajkat bi Ousmane Sonko ak yaa njéeme ak waa Mboura. asalaamaaleykum sunu gan yi baax yi ñëw ñu seet si ñu ngi leen di dalal di leen wax bismillah ma yàlla na leen yàlla fayal tubaarkàlla ku jógee fa ngeen jógee ñëw ba umul xuraa jéggi ndox mépp ñëw ci ñun amuñu seen fay yàlla na leen yàlla fayal ni leen seeni aajo faju suñu aajo faju tubaarkàlla waaw soxna Fatou Gueye moom lañ jox parole bi mu joxaat ma ko ndax damay màggal du géwélam bokk ak ñoom koñ bi te luñ bëgg rek koñ bi ma benn koñ la rek lu kenn bëgg rek lu ñëpp bëgg tubaarkàlla masha Allah sama doom ji góor ji ngeen ñëwal nag bëgg lu baax bëggal ñu lu baax ku nekk xam ne ne mag ñi ñoom Ablaye Wade rek lañu xamoon tubaarkàlla bi mu fi nekkee lépp a ngi ne gaaññi kon mag kam xamoon rek la xam tubaarkàlla ñu bëgg a delloo buum te booy booy ba Ablaye Wade suñ ne mag la Ousmane Sonko nga fi mën a ànd ak ñëpp waaw waaw tubaarkàlla Ousmane doo sondeel ba ñu lay ëf ngay fay waaw waaw suñ borom na la taal doo fay Sonko tuddee nañ la lamp faat doo fay aw leen waay waaw waaw suñ borom a ko taal doo fay Sonko tuddee nañ la lamp faat doo sondeel ba ñu lay ëf doo fay waaw waaw suñ borom na la taal Sonko doo sondeel ba ñu lay ëf bañ fay moom Sonko bur yàlla woo ko taal Sonko gën nañ la lamp faat doo fay waay tubaarkàlla li ñuy wax nag du waxi politique dañ ko tibbee ci suñu xol dëgg la ndax dañoo sonn xam ngeen ni kilo ceeb juróom-ñetti fukk walaati di juróom-ñetti fukk meeru géwél bu xëy rek di ko taaje boo ndey métti na suukar si seer na adduna bi lépp a seer kon fi nu yaakaar ne kooku su taxawee dimbali ñu xettali ñu wax dëgg yàlla su ngeen ñu mën la ñu ngi seen ginnaaw ndax lu baax rek lañ bëgg lu yomb lu ñu bëgg nag ndax jamono bi dafa diif umul xoraan nag tubaarkàlla soxna Fatou Gueye ne lu ngeen nekk rek ñu seen ginnaaw waaw waaw ñu ànd rek nag dóorandóor xàccandóor dóorandóor ndax ba ñu bëgg nag li ñu bëgg rek ñu am ko barke Sëriñ Tuubaa nee na ngeen dal jàmm dalal na leen jàmm incha allah lu ngeen bëgg wax leen ñu ko fii ñu ànd ko ak yéen ñun carte bi miin nañ ko bu baax bu mbokk bee waaw bu mbokk bii kee mooy maam Fatma miin nañ ko soo gisee ma wax la yi Ablaye Wade dafa am ku mu àndaloon Saalum ñu koy wax Modou Diop benn drapeau la woon ñu ko PDS yàlla rek a tax may wax keroog ba mu toogee da koo tabaxal terrasse yóbbu ko Màkka ba léegi këram nga macha allah ngor rek a am solo kon nag tubaarkàlla lu ngeen bëgg wax leen ñu ko fii ñu xam leen ñu ciy tontu ànd koog yéen ba li ñu bëgg nu am ko ca kaw ca kanam ba ñuy wax wiiwu Sonko waaw jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. mi ngi noonu tubaarika. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñoo ngi jégalu ci déplacement bi wax dëgg yàlla yoon wi sori na waaye def ngeen seen jiite yëpp ba yegg si fii nga xamante ni tey mooy sunu makkaan di umul xuraa di nuyu tim ñi nga xamante ni ñoo ma jàppale ba bis bi yegg si fii tey kon yaakaar naa ne wax dëgg yàlla awma seen fay luy sees yomb na wuti ay basang yomb na waaye yaakaar naa ne ay nit kenn mënu leen a luye tey li ñu fi tax a teew mooy ci élection législative yi ñu jëm ñu ànd ak ñaari coalition muy coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu Askan Wi yaakaar naa ne bu ñu taxawee ne dañ la yeewi ba pare wallu la war nga ko mën a gëm ndax olof dane ku la jox añ bu ne la da nga reer war nga ko mën a gëm te dañoo ànd ak ki nga xamante ni mu nekk le président Ousmane Sonko ak maître Ablaye Wade
bu dee fii ci département de Mbacké ak Touba ak li ko wër bulletin bu son boobu ngeen di gis moom la ñuy woote boobu mooy bulletin bu baax bi boobu mooy bulletin bu wóor bi bu fekkee ne bëgg ngeen wooteel seen doom Khadim Diop bëgg a wooteel le président Ousmane Sonko bëgg a wooteel maître Ablaye Wade bëgg a wooteel sëñ Cheikh Thioro Mbacké mii toog te ma indi ko fii ci seen kanam kon yaakaar naa ne bulletin bu son bii ngeen di wootee te yéen waa Oumoul Khoura dama ne noon dinaa fi indi sëñ Cheikh Thioro Mbacké ngeen wooteel ko mu teewal ñi ca assemblée nationale pencum ndawi réew ma te du yónnee te du yeble moo fii teewal boppam man nag dama ne fii ci Oumoul Khoura du ma ànd ak benn politicien boo xamante ni dafay ñëw di yeble ndax ànduma kuy ragal te du ma ragal ba faaw te ku xam le président Ousmane Sonko xam ne yaakaar naa ne am na nag bi ma demee Matam am na ñu fi ñëw yoot dugg fi di layam yi waaye dama ne dañoo dégg ñu ne dem naa Matam tertu ji le président Ousmane Sonko moo tax ñi ñeme fee dugg waaye dama ne nañ xam ne seen doom yegsi na ànd ak sëñ Cheikh Thioro Mbacké mii toog ñu fës kee ne jàppoo Mbacké Balla yóbbu la ca assemblée le 31 juillet incha allah te dóor bu set wecc lay ne fii ci département bi di nuyu nag sama papa jee ci kër ga muy Baye Diop yaakaar naa ne tey tànk yi ma am ba yegg si fii mooy ki ma jàppale di ma puus ba ma mën a yegg si fii tey di nuyu sama yaay yi toog yaakaar naa ne bi may ñëw Pastef ba léegi heure bu ma leen woowee dañu may wuyu si yaakaar naa ne bii moo fi ñaareelu yoon ma koy defee fii ñu taxaw te dama ne leen dinaa ànd ak yéen di ànd ak yéen di ànd ak yéen ba président Ousmane Sonko dégg président 2024 ma continuer di ànd ak yéen ba li ñu bëgg incha allahu rabi ma am ko waaye ànd boobu balaa sama xol di mën a sedd le 31 juillet incha allah dañuy manko dóorandoor yóbbu Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii te dama ne dañoo ànd ak pouvoir boo xamante ni nii dama leen di woowee sax naan leen bennoo tas yaakaar bokk bàkkaar parce que bu leen kenn woteel fi réew mi toll ñoo ko fi indi jafe-jafe yi ñu toll ci ñoom la kon yaakaar naa ne képp ku leen woteel boobu mooy bulletin góor jigéen bi bu leen kenn woteel bu ñu tiit bu ñu ragal te xam ne raw gàdd gi jël nañ ko ba pare incha allahu rabbi Mbacké Balla jàppal na tey yaa nga assemblée nationale bis bii nag sedd na sama xol yaakaar naa ne bi ma ko jàppee ba tey am na ñoo xam ne sax yaakaaroon nañ ne du yegg si fii waaye dama ànd ak ñoo xamante ni muy sëñ Cheikh mii ànd ak ñoo xam ne tim di waa CIPES bi ay jàmbaar lañu ma leen di sant di leen gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw ndeysaan sëñ Khadim a ngoog waaw Khadim a ngoog Khadim du ragal de borom tikk bu yàgg bi ci sëriñ bu walangaan bi maa la ko wax moo ànd ak tubaab yi juróom-ñetti at yu manqué juróom-ñaari weer yu manqué ñetti weer sëñ Bamba képp góor jigéen du fi am ñoo lank ñoo bañ dootu ñu fi tëjub sëriñ waaw mi ngi noonu sëñ si dañoo bëgg jàmm de bu ñu demee assemblée nationale sëriñ ñi daara yam jàmm leen taxatul jamonoy Macky Sall ji ku ci gore da ngay tuuti gis ngeen ko maam fan maa ngi nii tuuti la def lool ndax gore waaye damaa bëgg ngeen tàccul ma ko moom ba mu bari ndax mooy seen ku leen di jooyee seen i itte ci assemblée nationale maam fan ma mbóot kuy jigéen na ko tàcc racak taj taj racak taj taj racak tajak taj taj racak taj taj maam fan ma mbóot cëy mbooj faro micro yaa ngi nii waxal cëy ba mu neex la kenn du la tere. bismillaahi rahmaani rahiim salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Oumoul Khoura maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di ziar góor ak jigéen mag ak ndaw di ziar Serigne Khadim mi nga xam ne moo woote ndaje mi ak mbokki jigéen yëpp ñoo ngi leen di nuyu nag ci turu délégation bi nu àndal te Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef Touba ne ca bopp ba ñu ñëw fi tey ci turu intercoalition Wallu Sénégal PDS ne ca biir bu maître Abdoulaye Wade
ak Yewwi Askan Wi bu président Ousmane Sonko ñu leen di sant seen jotaay bi bëgg a yëkkati ay kàddu rek jëmale ci yéen ndax li ma ta wax sax ñi ma jiitu wax nañ lu am solo ndax li tax ñu ñëw fii di waxtaan ak yéen mu dugg ci biir campagne électorale bi jëm ci élection yi ñu jëm bu 31 juillet ngir voté député yi jëm assemblée nationale du dara lu dul coalition bi moom la ñuy taxaw bëgg mu am majorité à l'assemblée nationale gàllankoor ki nga xam ne moo amoon majorité fukki ati yàlla te defut ci réew mi dindiwu fi lu bon ngóor jigéen tey la fi gën a bari dëkk bi tey la gën a metti tey la marché bi gën a metti jigéen ñi tey la ñu gën a sonn góor ñi tey la ñu gën a sonn moo tax ñu ñëw di waxtaan ak yéen ngir changement ba réew mi kii nu ko jox te defarut dindiwut ñu jëlee ko fi nañ koy fi njëkk a jëlee nag mooy majorité à l'Assemblée nationale mooy député yu bari amalul njariñ askan wi lu dul nekk fa di nelaw rek ak lu mu bëgg ñu def ko ndax lu baax la ndax lu baaxul ndax diine nangu na ko ndax nanguwu ko ñoom lu neex Macky Sall neex na leen waa réew mi loolu lañ bëgg mu dañ fi fal député yoo xam ne peuple bi ci boppam askan wi ñoom lañ fay teewal ne ci seen bëgg-bëgg luñ bëggut lu kilifa diine yi bëggut ñu dindi ko kon loolu lañ doon waxtaan ak yéen tax ñu ñëw fii di leen sant nag ci mobilisation bi te xam ne li war a wax nañ ko ndax bulletin bi leeraloon nañ leen ko li ma ta leer rek mooy ñu xam ne Ablaye Wade mi ak Ousmane Sonko ñoo ànd kon ku voté bulletin bu jaune bi ci photo Ablaye Wade voteel nga Ablaye Wade waaye voteel nga Ousmane Sonko lépp ci xañ Macky Sall 3e mandat lépp ci xañ ko yorin bu ban wi mu yore réew mi ñu baare ko xam ne doy na sëkk ñu jox réew mi loxo yu set ñoo xamante ne ay ndaw la ñu doon am yéene ci réew mi ak askan wi ñu yor ko doxal kon loolu lañ leen doon yëkkati ay kàddu di leen ko wax ci turu sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak délégation bi ñu àndal yëpp góor ak jigéen responsable Pastef yëpp ñu ngi fii ak Yewwi Askan Wi yëpp kon noo ngi leen di sant ci mobilisation bi di leen gërëm jërë ngeen